اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القدوس في غيب الأهوت، المتجلي بالأسماء والصفات في حضرة الأهوت، المعبود في عوالم الملكوت والجبروت والناصون، والصلاة والسلام على من انبسطت في هذه المراتب الخمس، وعلى كل من آمن به واتبعه من جن وإنس، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله صحابته ومن والاه. إخوة الكرام المستمعين الكرام في كل مكان، نحييكم تحية طيبة طيبة وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بوكي جنا بنو مصو الشيطان كما سي تربرم سبحانه وتعالى دي سنتي الله سبحانه وتعالى ci xéewal yi mu ñuy xéewale lislaam waaye di sant borom bi subhaanahu wa taala ci mboolem xéewal yi mu ñuy xéewale moo xam yu nu yëg la wala yu nu yëgul la di ñaan ko mu juudu ñi ci sangu-sang yi sangu àdduna ga laaxira ki nga xam ne moom la Busayri wax ne lawlaahu lam taxriju dunya min adam bunul woon ak rasulillahi àdduna du jukki ñàkk am kon fa tabarakallahu ñu ngi ñaan yàlla julli ñu ci sang boobu muy sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kii di leen nuyoo bi gën a sell gën a matale ci nuyoo bi muy baatu ñaanal leen jàmm di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yéen ñi nga xam ne yéen ñuy seetaan un peu partout dans le monde di jàkkaarloog yéen ci seen écran chaîne YouTube Gande TV waaye di mu di télé commune bi yëpp yéen ñi nga xam ne yéen nekk ci biir réew mi waaye nekk ci bitim réew ñu ngi di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm ak sutura waaye yéen ñi nga xam ne di ñaanal ñi nga xam ne it ñoo nekk ci lali hôpital yi ñaan yàlla na yàlla fëgg seen bopp ñu jóg ak jàmm dellu ci njaboot gi waaye ñaanal ñi nga xam ne it caabi féete na leen ginnaaw tabarakallahu borom bi subhanahu wa taala leeral seeni mbir ba ñu delluwaat ci seen njaboot ñi nga xam ne ñu ngi cay jafe-jafe ñaan borom bi subhanahu wa taala génn leen ci yooyu jafe-jafe mbokk yi ki nekk ci kàddu gi di seen mbokku daara Oustaz Alioune Lo jàkkaarloo sunu réalisateur yi rafet yi tabarakallahu ñu di leen di wan image bu rafet bi ngeen di déglu kàddu yi ngir mën a jariñu ci seen diine bokki allahu subhanahu wa taala adduna ci alquranul karim wax ne ya ayuha alladina amanu la tattaxidu alladina ittaxadu diinakum huduwan wa laciba الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين سورة المائدة برب سبحانه وتعالى أخنا شاء القرآن منا ينجا خامني ينا گم يالا واي بولين دي دef farando di féetoo ñi nga xam ne dañuy mokke seen diine jàpp seen diine ji daal lu mu leen neex rek amal ko fi wala lu leen neex rek wéyal ko ci nee na bu leen di def ñooñu farandoo ñooñu dey mooy ñi nga xam ne tabarakallahu dañoo foowe seen diine ba lu leen neex dugal ci seen diine moo xam yàlla bëgg na moo xam borom subhanahu wa taala bëggul lañuy xool mooy seen intérêt personnel allah subhanahu wa taala na yow mi gëm yàlla na nga moytu bokk ci ñooñu di def farandoo ñooñu nga xam ne fooye diine rek lañu nekkee ci àdduna bi waaw lañu nekkee ci àdduna bi te diine dafa nekk lu sensible maanaam mbir la moo xam ne allah subhanahu wa taala moo ko moom kenn warul am droit fooye ko mun nañu ragal yàlla buur bi nga xam ne moom day moom la ñuy dajeek ëllëg waaye buur bi nga xam ne
moom mooy yërëmaate waaye it mooy mbugal jaam bi ko neex. mbokk yi su ngeen déggee sunu waxtaan ak yéen ci ni nu ubbee ci aaya boobule da ngeen xam ne ñu ngi jëm ci benn mbir, benn xew-xew boo xam ne wala xew-xew bu nu def xew-xew te du xew-xew ci jamono ji bari na ñu koy feete. boo demee ci biir réew bi tabarakallahu yaatu na, rawatina biir Ndakaaru ak li ko wër. waaye it boo demee da ngay fekk ne télévision yi dañ koy def ay édition spéciale wala sax dañ koy wutal bis boobale bu jotee ñu daje ca télé ba wala caméra yi tiim leen ñuy feete genn feet koo xam ne chariatul islamiya dàq na ko bugg ko. feet googu la ñu jëm muy yemoog le 14 avril le 14 février di Saint-Valentin. ñu ngi jànnaxe sax xam naa mbokk yi ngeen jéggal ñu ci weer bi ñu ngi naan avril. waaw maa ngi koy yóbbu ca avril ga. waaw kon le 14 février dañuy gis ne nit ñu bare ci biir réew mi wala nekk ci bitim réew ñu ngi célébrer googule bis ne dañ koy def fête. ban feet la ñu ne feetu mbëggeel la. waaw feetu mbëggeel la dañ koy def na feet la. feetu lan? feetu mbëggeel. waaye ànd ak li ñu ko def feet yépp tabarakallahu di ko feetuwoo di ko màggal ànd ak loolu lépp taxul ñu xam lan mooy sababu boobule bis. te borom bi subhanahu wa taala day indil nañu diine joo xam ne diine ju mag la, diine ju màgg la, diine jub la, diine soppante la, waaye diine yërëmante la, diine jàmm la it. muy diine joo xam ne bu dee am koom am na ca, bu dee fegu am na ca, bu dee luy texel nit ci àdduna ak ci alaxira am na ca, bu dee luy jubbanti doomu aadama am na ci biir diine jooju muy diine lislaam. nga xam ne yow mi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala jox na la diine jooju muy addiinul kaamila di shariatul islamiya, mu ne naka nga mën a bàyyee jooju la diine, naka nga mën a bàyyi yooyu darajaat yi la borom bi subhanahu wa taala séddee yi mu la jox ngay dem ji ñoddi yeneen ci leneen loo xam ne diine gërëmut ko. waaw borom bi subhanahu wa taala tere nañu ñuy nurulu wala di roy ñoo xam ne bokkuñu ñoom ak diine ci aaya boobule ñu jàng léegi. bu ñeen def nawle, bu ñu ànd ak ñoom, bu ñeen def féete. waaw waaye nag su fekkente nag ci wàllu li ñu doon waxtaane ca sunu waxtaan passé, sunu waxtaanu ajjuma passé, ci wàllu dëkkandoo dafa wuute nag ak lii. maanaam bu ngeen dëkkaale, bu ngeen di ay dëkkandoo nag su boobaa li nga xam ne moo jaaru sa diggante ak moom ci xaqi dëkkandoo jëmatale ko. su fekkente nag leneen nag ci biiru diine su boobaa nag nga seppeeku ci dindi ci ba set wecc, dindee ko ci ba set wecc ndax bokkoo leen pas-pas. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne jamono ngi ñëw ne la tatabi'anna sunana man kaana qablakum shabran bi shabrin wa diraan bi diraa. yonente wax nag saxaaba yi na leen jamono ngi ñëw ci kanam, bu ngeen moytuwulee di ngeen di topp diine yi ñi leen jiitu ci xasab par xasab.
maanaam par tuuti ba ngeen nangu diine joojale ci ñoom. xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko solo. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis boo xam ne Abu Hurayra moo solo xadis bi mu ne bada al islaamu gariban wa sa yacuudu gariba kama badaa awwala marra fa tuuba lil gurabai rawahu Muslim. mu ne diine day tàmbali na ci tumuranke dana delluwaat ci tumuranke googale mu ne waaye day texe day ñeel na ñi nga xam ne sellal nañu waaye texe day ñeel na ñi nga xam ne day sellal nañu ba bokkuñu ci ñu tumurankel diine joojale. mbokk yi diine yahudi ak nasaraani seeni aada mu ngi lawaat di dugg ci biir jullit ñi ba jullit ñi sax jàpp ne ñoom loole ñoo ko moom aakimoo ko nga xam ne dañuy jàpp ne buñ ko defuñu dara dañuy jàpp ne rek buñ ko defuñu dara nga xam ne fi muy jaaree mooy ci internet bi xam ne boo demee lu baaxan ca lu bonan ca lu nu siban ca lu xaraaman ca lu daganan ci waaye nag buñ ne la nag man nga cay jàngee taxul lépp dagan buñ ne la man nga cay yàqu taxul lépp xaram kon nit ki yaa war a distinguer li nga war a def fi nga war a jaar li nga war a jël waaw li nga war a jël ndax ku ci nekk soo fekkee ab salte wala ñam boo xam ne dafa tilim xam nga ne lii aw ñam la wu ñuy lekk waaye lekkuwul ku ci nekk ci ñun da nga gis jëf xam ne jëf ji lu nuy def la waaye defuwul naka noonu ngay déggee wax xam ne wax ji lu nuy wax la waaye waxuwul noonu ngay tànnee li nga xam ne loolu nga war a def ak li nga warul def. moo tax borom Laxdari yu jàngaloon ñu ne muskalaf bi li ko war mooy bu mu jëf benn jëf ca la muy def loolu dafa xam atte yàlla ya nekk ca jëf joojale bu dee julli la xam ko bu dee woor la xam ko bu dee lu bon it fexe nga xam ko rek xam boo ko defee li la ci fekk su boobaa di nga ko mën a moytandiku baax a baax. waaye ànd ak loolu lépp nag li ñu koy yónnee lu ñu koy yóbbee rek mooy nurulu mooy di roy di jéem a def loo xam ne xamuñu lu ko waral ci lan la jóge di ko jéem a def loolu mooy problème mu jullit ñi mooy problème mu Sénégal waaye mooy problème mu àdduna bi yëpp. da ngay gis xaj baaba def dara rek nga ne naa ko def ndax baaba ko def te xamuloo lu tax baaba def loola mu def wala nga dégg baaba wax nangam nga ne naa ko wax xamuloo lu tax xaj baaba wax la mu wax kon bala ngaa wax la mu wax fexeel ba xam lu tax mu wax ko bala ngaa def la mu def it mbokk mi fexeel ba xam lu tax mu def la mu def nga sor ko mën a def. moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne ne képp koo xam ne yaa ngi nuru law nit moo xam ci wax la wala ci jëf la fa anta minhum kuy nuru law nit day ci ñoom nga bokk man tashabaha bi qawmin fa huwa minhum. waaw mbokk mi fet googu ñuy wax moo ngi tudd ci niñ ko tuddee ñoom muy Saint-Valentin xam ne dafa am lu ñuy tuddee Valentin ak Valentine ñu koy feetewu dañu naan ku góor ki mooy Valentin bi ku jigéen ki mooy Valentine. waaw Saint-Valentin Sainte Valentine nga xam ne li ñuy feetoo mooy lan ak mbëggeel gu dox seen diggante di feeñal ak mbëggeel ci lan ci sol ay yére rouge noir ci loon ci joxe ay fleur yu rouge waaye ci joxe ay photo wala yeneen i cadeau wala ay kaddu ay texte yoo xam ne texte mbëggeel lay doon di ko jokkalante ci seen biir. te mbokk ma loolu day bu ñu xamoon la ko fondement wallahi lee duñu ko feetu bu ñu xamoon la ko fondement
duñ ci ànd di ko def waxuma nag di ko akimu ba di ko wutal ay bis waxuma nag di ko wutal ay télévision yoo xam ne dañu ciy nekk di ko def édition mu nekk émission kon loolu la ñu tuddee Saint-Valentin nga xam ne ci tur ba dëgg-dëgg moo doon tadlisa ak talbisa ci arab bi mooy Valentin ak Valentine li tax nag baatu sainte bi it mooy ki nga xam ne moom moo tax mbir mi am benn labbe la labbe saint la mooy ñi nga xam ne duñu ànd ak jigéen duñu ko takk te duñu ànd ak moom ci beneen fànn bu ñu ko takkewul te duñu am soxna nga xam ne dañuy jiite ab labbe dañuy jiite église wala lu mel ni église nga xam ne ñoom mooy yàlla dañ koy set wecc ci nanuy setee ñoom seenu mooy yàlla mooy ne duñu takk waaye duñu ànd ak jigéen gu leen lewut waaye duñu def leneen loo xam ne it nature doomu aadama nangu ko mooy acte contre nature ginnaaw ba nga xamee ne rek nekk na moom labbe boobu nekk koo xam ne ku sell la ku saint la jiite armée xam ne bu njëkkoon armée duñu may ki nga xam ne du maanaam nekkul ku mag ci armée bi di takk soxna waaw di takk soxna du caporal du ku mag waaye kuy doog a débuté la duñ ko may mu takk soxna ndax lan buñ ko bàyyee mu takk soxna am doom bu demee xare dee ca xare ba ñi teen ñi bëri ci dëkk bi veuve yi bëri fii orphelin yi bëri fii loolu lañ doon daw ñu ne balaa nit ki nekk armée balaa ñu koy may ko mu takk soxna faaw d'abord mu dem ba dematul xare wala li muy dem xare bëreetul bi loolu amee nag bi mu benn jour mu yeewi leeru ñoom ñëpp ñu dem mu def seeni prière ba noppi ñoom ñëpp ñu dem nga xam ne ndekkete heure bu daan yeewi ñu dem rek am na ndaw soo xam ne jilla nag moom kër maanaam jilloo nag moom nekk kër gi ak église bi ñoo dend dafay jël tëb miir bi rek dem ci ndaw si nekk ak moom ba yàlla dogal nag mu ëmb bi mu ci jëlee ëmb boobale ndaw sa ëmb mu xam ne ndaw si ëmb la mu tombenteeg jour bi muy joxe autorisation ci jigéen ñi nekkoon ca dëkk ba mu tombenteeg le 14 février mu ne moo armée bi yëpp na leen joxe na autorisation ci yéen armée bi yëpp ñi matoon a takk ak ñi matul woon takk ñi bëggoon a takk ak ñi bëggul woon takk ñi takk ak ñi takkagul woon ñëpp dem leen soxna yaa ngi noonu ci biir dëkk bi jigéen ñaa ngi noonu dagan nañ leen dem leen ngeen ànd ak ñoom bi ñu demee ñoom ñëpp ko jigéen goo jot rek ànd ak moom yàlla dogal nag ab ëmb am ca bi ci ëmb amee nag bi ñoom jigéen ñu ci bare bare jëlee ci ëmb ñoom jigéen yi jamono boobale dëkk ci bare bare jëlee ci ëmb tabaarakallahu ci ëmb yooya ñooñu ñëpp ëmb ci la nëbbee ëmbam boobale mu ëmbaloon ndaw soose xam ne kon li sos bis bi mooy ngir nëbbu benn bu bon ba daganal ci yu bon yu bari nga xam ne ay ëmb yu bare bare ci dudul yoon moom la ñu daganale benn ëmb boo xam ne nekkul woon yoon nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp ko xam ne sos nga mbir fekkente ne lu dagan la nit ñi di ci am aw yiw comme yow it danga ci am aw yiw comme ñoom nañ ko ci amee fekkente ne lu xaram la nit ñi di ci am bakkaar yow it danga ci am bakkaar comme ñoom nañ ko ci amee te du wàññi seeni bakkaar dara
kon ñu bàyyi xel ne kon sababu bis bi mooy bis boo xam ne bisu moy la, bis la boo xam ne bisu nëbb ak mbon la, bis la boo xam ne bisu fàttaliku ko bon la ci li nga xam ne ñoom ñu ngi ko doon def. nga xam ne ci yooyee jamono mi ngi nekkoon jamonoy ca siècle ñetteel ci miladi nga xam ne dañ doon màggal bis boobale wax ne dañuy màggal bisu mbëggeel, waaye màggal gi yëpp du màggal bisu mbëggeel waaye màggal bisu nëbbu mbon la. nga xam ne romain yi ñoo ko njëkkoon di ko màggal, nasaraan yi ñëw jël ko mujj saxal ko wutal ko date fixe mu le 14 février. bokk na ci seen yëg-yëg yooyele li ñuy màggalee mooy di feeñal taar, ni ki ni ma ko waxee woon sañse ba jekk. bokk na ca ya ñuy sol mooy yëre yu xonk yak yu ñuul ya, di wax ne dañuy feeñal ak mbégte ci ñaari way bëggante, di joxante ay cadeau ay fleur ci seeni soxna ak seeni xarit. naka noonu la ñuy joxante ay lettre, ay message yoo xam ne message du ndokkalante la ci wàllu mbëggeel, message su feeñal ak mbëggeel la ci ay kaddu yu nuy wax wala lu nuy bind. ñenn ñi nag dañ cay dessiner ca message ya wala ca lettre ya benn photo boo xam ne xale ci nekk yor benn fit, xam ne flèche ba dafa benn flèche boo xam ne benn fit lu ñuy wax xala, waaw ci olof, waaw mooy arc, un arc ci français. arc boobee xale bi di yoru, xale boobale wax nañ ne dafay symboliser ñoom seeni yàllaay mbëggeel ci seeni jamono ci la ñu defe. te xam ne pas-pasu romain yi la woon, waaye mujj dem ba nasaraan yi léegi dugg ci boobule pas-pas, mu mujjee nekk feet goo xam ne ñoom dañ koy feetuwoo di ko màggal. ñu dem nag ba jëmmi jamono nag jullit yi rawatina julliti Sénégal yi di ko màggal, nga xam ne sax boo demee am na ci ñoo xam ne sax duñu ay jullit, ñoom d'accorduñu ci màggal feet googule. am na ci ñoo xam ne duñu ay jullit duñu ko màggal, nga xam ne dàq nañ ko ne waruñ ko màggal, dem ba sax jullit yi ñoom di ko màggal ba lu ëpp lu bëree bëri ci biir réew mi ci ay ndaw jàpp ne lu war a mën a nekk la, jàpp ne lu yoon la. te boo xool ñu ci bëri ci ñoom màggal gi ñu koy màggal dañ koy màggal ngir feeñal mbëggeel, ngir bànneex rek, waaye xamuñu. waaye ànd ak ñàkk xam googu ñu ñàkk xam dafay dugg rek ci xadis ba ci man tashabaha bi qawmin, munuñ ko génn ndax dañuy nur lu aw nit ci màggal. yooyu sallallahu alayhi wa sallam nee na kuy nur ci kii feetoo Valentin nga àdd ak moom di ko nur ca feetu googu la yàgg moom yéen a yem. kon liñ ci war a wax rek mooy ne nit ki bala ngaa def dara na nga xam la ngay def lan la, comme ni ko borom Laxdar yu jàngaloon xatta yaalama xukmallahi fii. waaw loolu da nga xam atte yàlla ca loola ngay def. ñu ci bari ci ñun nag li problème bi mooy roy, gis ne diwa nga koy def rek naa ko def, diwa nga koy wax rek naa ko wax. loolu mbokk yi nañ koy moytandiku baax a baax, baaxul. kon mbokk yi loolu moo nekkoon sunu waxtaanu tey ci aaya boobu borom bi subhanahu wa taala wax ak ñun ne bu ñu roy wala def àndandoo ñi nga xam ne ñoom day nekku lu dul mokkee sunu diine, foye seen diine ba noppi ñëw di mokkee waka foye sunu diine buñ leen def àndandoo. naka noonu la ñu ko waxee woon ca beneen saar ci suuta Al Imran
ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm bu leen di jël ñi nga xam ne gëmunu def leen ay féete bàyyi fi ñi nga xam ne ñoo gëm ngeen war leen a def ay féete te def ngeen leen ko nee na ku def loolu day di nga dajeek mbugalum borom bi subhanahu wa taala yal na yàlla musul ñu ci loolu mbokk yi mu nekkoon seen waxtaanu aljuma ki doon defar waxtaan di seen bokku daara Oustaz Alioune Lo kàddu gi di bawoo fii ci diwaan bu Gandé fii ci commune bu Gandé waaye kàddu gi di dem un peu partout dans le monde ñëpp di dégg kàddu gi di ko déglu ci jàmbaru sunu réalisateurs yi xaj Papa Moussa xaj Baba ñu ngi leen di ziar bu baax a baax tax ngeen mën a dégg kàddu gi waaye tax ngeen mën a gis jëmm ji di wax ne ñu ngi leen di ñaanal yàlla na yàlla defal leen sutura defal leen mucc xéewal defal ñu ko defal ko mboolem jullit yi ñaan képp koo xam ne yaa ngi nekk ci lalu hôpital wala nga nekk ci kër am jàngoro yàlla na yàlla fëgg sa bopp nga jóg dellu ci itte ya ñi nga xam ne caabi feet na leen ginnaaw ñu ngi leen di ñaanal yàlla na yàlla génne leen seen sako ñu dellu wa seen njaboot waaye ñi nga xam ne am nañuy jafe-jafe ñu ngi leen di ñaanal yàlla na yàlla génne leen ci jafe-jafe yooyu yàlla na yàlla may leen xéewal may ñu ñu sunuy poos ci barke alquranul karim bi xurmati nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla na yàlla defal ñu dégg topp di wax ne rek ngeen di wéy di abonné di topp suñuy émission waaye di topp it mboolem li nga xam ne mi ngi daw di xew ci biir Gandé TV waaye bu ngeen abonné ba noppi bu leen li fàtte bés cloche bi mooy tax vidéo bu dugg ngeen mën ko yëg seetaan ko waaye ngalla bu ngeen ko seetaanee ba noppi bu leen seetaan ak dem bés leen loxo booba ngeen di gis tàllal baaram bi ci kaw mooy ngeen aimé vidéo bi dana tax vidéo bi gën a mën a tas ci àdduna bi ñi leen ñaanal mucc xéewal yal na yàlla defal leen ko defal ñu ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu